pas-pas ngir gëm loo leen ay mbir yu ñu sos. kon bokkaale mooy nga yemale yàlla lu dul yàlla ci loo xamante ni borom bi moom moo ko jagoo te borom bi moo jagoo li nga xamante ni mooy yërëm ak njéggale ëllëg yawmal qiyaam kooku kenn jagoo ku dul borom bi. yonent yi gën a tedd fa yàlla ak malaaka yi gën a jige yàlla sax amuñu sañ-sañ naan dañuy jéggal wala dañuy yërmande parce que loolu mbiru borom bi subhaanahu wa taala kon lu sax ni mbiru borom bi la nga jël ko jagleel ko nit wala nga defal ko nit wala sax ya gën a garaaw am na ñoo xam dañ naan man soxlawuma yërmande yàlla soxlawuma njéggalu yàlla loolu moom weddi borom bi subhaanahu wa taala mais yërmande diw laa soxla ëllëg. kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ay njuumte la ay mbir la yoo xamante ni dara saxu ci li nga xamante ni mooy sharia mais dafa wuuteeg l'islam A ba Z tout kon yàlla nañu yàlla musal ci li nga xamante ni mooy bokkaale musal ñu ci li nga xamante ni mooy wax joo xamante ni du tegul ci ay ndëslaay parce que wax ci yàlla subhanahu wa taala nag ci loo xamante ni tegul ci xam-xam dafa xaraam yàlla mooy wala taqfu ma laysa laka bi ilm bul wax loo xamante ni amoo ci xam-xam waaw yàlla daal di lëkkaleeg li nga xamante ni mooy wax ci ñàkk xam-xam wax ci yoo xamante ni tegul ci xam-xam lëkkale ko bokkaale ci suratul A'raf yàlla mooy wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun kon yàlla dafa lëkkale bokkaale ak wax yoo xamante ni nit ki du ci am xam-xam taw xam wax yi gën a garaaw nag mooy nit ki di wax ci yàlla loo xamante amu ci xam-xam moo tax yàlla mu ne wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban kon ñëw jël loo xamante ni borom bi moo ko jagoo nga jafal ko nit tàbbi nga ci li nga xamante mooy bokkaale yàlla nañ ci yàlla musal kon balaa ngaa mën a taxaw ni nit daf may ràmm wala daf may yërëm wala daf may jéggal wala jéggalam laa soxla yow faaw nga xam nit kooku fan mooy position ba pare am fan la jëm te loolu kenn xamu ko du ñu saxal ni nit mi ngi àjjana wala mi ngi safar lu dul loo xamante ni texte wàcc na ci en tout cas jullit li nga xamante ni moom mooy position bi ko charia sant mu taxaw ci mooy jullit bu génnee àdduna ak ku mënti doon nga ñaanal ko yàlla yërmande ak jéggal kon nekkete moom la mu soxla mooy nga ñaanal ko yàlla yërmande ak jéggal mais pas nga naan moom moo may jéggal wala moom moo may yërëm parce que yow xamoo fan la jëm waaye nag wax yi yëpp dara waralu ko lu dul li nga xamante ni mooy ñàkk a xam parce que réer nag mooy li nga xamante ni feebar bi gën a garaaw tey li nga xamante ni nattoo nañ ko xeet bi lenn rek mooy saafara si mooy nit ki balaa moo wax mu xam li muy wax waaw parce que nit ki tam buy wax day wax loo xamante ni lu tegu ci li nga xamante ni mooy charia la maanaam lu tegu ci xam-xam lu tegu ci li nga xamante ni mooy leeru Qur'an ak sunna loo xam dafa tegu ci dëgg bu fekkee ni mënta wax lu mel noonu wax dëgg yàlla daa war a noppi ndax yonente bi alayhi salaam loolu la wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bisum penc na wax lu baax wala mu téye gémmiñam mu noppi kon wax yi yëpp li ko waral rek nekkul leen lu ñàkk xam ak réer kon la ñu bëgg a wax mooy balaa nga naan diw moo ma garantir yërmande wala njéggal wala ëllëg yërmandeem laa soxla wala njéggalam day fekk yow kooku nga xam fan la jëm ba pare te loolu kenn xamu ko kenn amul sañ-sañ di dogu wala fit di dogu naan diw mi ngi àjjana wala diw mi ngi safara lu dul loo xamante ni sharia moo ko tegtale ci ay texte parce que wàllu àjjana ak wàllu safara moo wax dëgg yàlla mbirum borom bi subhanahu wa taala la moo tax nit ñi buñ jàngoon dëgg-dëgg rek xam alquran ak njàngale yonent bi salaam kon wax yu bëree bëri wax dëgg yàlla duñ ci tàbbi mais ñàkk xam nag moo waral yu ni mel moo tax man la ñi nga xamante ni ñooy wax lu ni mel dañoo xamul lan mooy yërmande yàlla ak njéggalam kon yonent yi nga xamante ni ñoo gën a kawe fa yàlla ak malaaka mi amuñu sañ-sañ naan dañuy jéggal kenn wala ñu yërëm kenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomam jooju nga xamante ni mooy Fatima radiyallahu anha ñu xamoon ko ci mbaax ak topp yàlla yonent bi alayhi salaam waxoon na ko laa ugni anki min allahi shay'an mënaluma la dara fa yàlla subhanahu wa taala dara mënaluma la ko fa yàlla subhanahu wa taala waaye say jëf nag moom moo lay jëriñ bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax doomam jooju ñu xamoon ci topp yàlla subhanahu wa taala ni ko mënuma laa garantil àjjana mënuma laa garantil yërmande wala nangam ak nangam waaye sa jëf moo lay mën a jëriñ kon keneen ku dul moom taxul ñuy wax kon wax yi nii wax la yoo xamante ne wax doy waar la wax la yoo xam ne dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy sharia nit ñi nag buñ ko déggee faaw ñu leeral ko ba ñu xam ni li nga xamante ni mooy misaan bi mooy balance bi ñuy peesee dëgg mooy yàlla nee na yonent bi nee na lépp lu wuuteeg moom dañ naan loolu lu wuuteeg dëgg la bu ko defee dañ koy sànni fële kenn du ko jël. mbir yu ni mel boo gisee tamit nit ñi di ko wax lenn waralu ko lu dul benn cause mooy ëppal ci ay nit ñu baax. loolu daf koy waral moo xam ci yonent yi la moo xam ci li nga xam ne ay nit ñu baax lañ même ëppal ci yonent yi sax dañ koo tere waxantuma laa nag ci ñoo xamante ne duñ yonent bi duñ yonent yi alayhim salaam kon ëppal ci diine moom mooy waral lu ni mel ba dem ba jël nit bëgg koo jox li nga xamante ni moom mooy lan moom mooy particularité borom bi subhanahu wa taala kon sharia daf ko ŋaññi ci bépp côté loolu nag tey boo koy wax nit ñi naan non ñii dañoo contre mag ñu baax ñi yooyu déedéet ku baax yàlla subhanahu wa taala moo ne nañ ko jox wàccuwaayam wala tabxasu nnaasa ashyaahum ku baax nañ ko jox wàccuwaayam
bi ko yàlla jox waaw mais nag ànd ak loolu lépp nag jox ko wàccuwaayam du mës a nekk lay ngir ñu teg ko palaasu yàlla déedéet wala ñu ëppal ci moom loolu yàlla daf ko tere moo tax yàlla ci ay ayat yu bari ci contexte yu bari ci alquran karim muy tere li nga xamante ni ŋàññi li nga xamante ni mooy ëppal yaa ahlal kitaabi laa taxlu fii diinikum bu leen ëppal ci seen diine bu fekkee ñooñu lañ koy tere kon xeetu Muhammad jarul ñuy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne iyaakum wal ghuluw fi diin maa ngi leen di maytandikuloo li nga xamante ni mooy ëppal ci diine parce que ñi nga xamante ni jiitu woon nañ wax dëgg yàlla bokk na ci leen alak mooy ëppal ci diine fa innama ahlaka man kaana qablakum al ghuluw waaw ëppal kon day alak li nga xamante ne mooy xeet moo tax sharia ñëw ŋàññi ko ci côté yëpp yonent bi ni halakal mutanatti'un ñetti yoon la ko wax nit ñi ëppal alku nañ ñi ëppal alku nañ kon ëppal dañ ko ŋàññi ci bépp côté ëppal nag ci ay nit ñu baax wala ci yonent mooy dem sax ba nit ñi jox leen loo xamante ni particularité yàlla moo tax nit ñi war a taxaw dénoncer ko leeral nit ñi kenn ku nekk sa wàccuwaay jox la ko waaw nit ki dañ koy jox wàccuwaayam bëgg ko waaw respecté ko wekk ko waaye nag du tax mukk ñu teg ko palaasu yi borom bi subhaanahu wa taala loolu wax dëgg yàlla njuumte la kon malaaka yi gën a jige yàlla ñoom bu ñu déggee kàddu borom bi dañuy tiit ba dóor seen laafi naan yàlla lan la wax xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaqa wa huwa al-aliyyul kabir bu ñu déggee kàddu borom bi rek waa asamaan dañuy tiit malaaka yi ba dóor seen laafi ci suuf di laaj borom bi lan la wax jibril leen borom bi dëgg rek la wax kon malaaka yi bu fekkee ne ñoom ñoo nekk ci position boobu ak li ñuy jigee borom bi yépp wax dëgg yàlla kon keneen ku dul moom taxul ñuy wax bañ naan yërmandeem lañ yaakaar ak njéggalam lañ yaakaar te doomu aadama wax dëgg yàlla dafa nekk mindeef kenn du ko yemaleeg borom bi subhaanahu wa taala mindeef kenn waru koo jaamu mindeef la nañ ko teg palaasam yàlla moo tax ba muy melal mindeef ni kenn waru leen a jaamu daf leen a indil ñeenti melokaan yoo xamante ni maam yu doyadi la yàlla mun ay yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun ndax dañuy bokkaale ñoo xamante ni mënuñu bind dara maam ñooñu naan dañooy maam ëllëg ñooñuy mën a yërëm wala seen yërmaande lañ soxla ñooñu ay nit la ñuy bind ñoom mënuñoo bind dara waaw kon kenn waru leen a jaam ay yushrikuuna maa laa yaxluqu wa hum yuxlaquun te ñoom ay mindeef lañ waaw ñépp ay mindeef lañ yonente bi sax mu ne annaasu min aadam wa aadam min turaab nit ñépp ci aadam lañ bàyyi ko te aadam mi ngi bàyyi ko ci ban da ko yàlla bind keneen ku dul aadam nag ci ndoxu man yi nga bàyyi ko kon wax dëgg yàlla kenn du la teg place yàlla moo tax nit ki bu xalaatee ci loolu war naa delloo si xelam bu baax a baax xam ne yàlla mooy yàlla te dañoo xamul màggaay yàlla subhanahu wa taala bañ koy tëkkaleeg mindeef xool adduna bi ni mu toll continent yi yaatuwaayu adduna bi ak beneen planète yi nga xamante ne sax ñoo ëpp suuf si ñu nekk ñu di ci dund lu mel ni jant bi ñaata la ëppee suuf si lu mel ni weer bi ñaata la ëppee suuf si yoo xamante ne ñun planète bi dund planète bu ndaw la kon borom bi subhanahu wa taala maam ëllëg was-samaawaatu matwiyaatun bi yamiini ëllëg borom bi dafay ngëpp li nga xam fooy lem ci li nga xamante ne moom mooy ndeyjooram waaw asamaan suuf ci ndeyjooram la koy lem kon ku toll noonu borom bi subhanahu wa taala ci màggaayam kon ñàkk xam li muy waral dafa bari borom bi subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaam yi mu melal màggaayam di wax kursi ba nga xamante ne fa la teg tànkam ñaari tànkam moom borom bi subhanahu wa taala am na ñaari tànk foog ma ngi ko teg ca kursi boobu ni mu ëppee asamaan ak suuf comme ni ko yàlla waxee aaya bi gën a màgg ci alquran wasi'a kursiyuhu samawati wa ard kursi yonent bi mu ni mu ëppee asamaan ak suuf dafa mel ni nga jël jaaro booy takk sa loxo nga sànni ko ci ab désert boobu xam jaaro boo ko ngëboon sax doo ko gis waxantuma la nga sànni ko ci ab désert bu yaatu désert boobu na mu ëppee jaaro bi ngay takk sa loxo bi noonu la kursi ëppee asamaan ak suuf arash ba yàlla nekk fa la yemoo arrahmanu ala al arshi istawa juróom-ñaari aaya tettale ko ci alquran yàlla subhanahu wa taala fa la yemoo arash waaw arash boobu ni mu ëppee kursi noonu la désert tamit ëppee li nga xamante mooy jaaro te yàlla ma nga ci kaw arash kon borom bi nan la war a toll juróom-ñetti malaaka yi nga xamante ne alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim malaaka yi nga xam ñoo yenn arash nan la ñu toll maam ku xamul màggaay yàlla dëgg moo tax borom bi dafa bëri yërmande parce que xam na ne jaam bi dafa faible te dafa réer jaam bi ku réer la moo tax borom bi day maam inna allaha laa yuhmil yàlla du sàggane dara walakin yumhil waaye daf lay tendeefal mais du sàggane dara lépp la xam parce que xam na ne lu yàgg nga ñëw waaw te yéen comme ni ko yàlla waxee innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban ñoom dañoo jàpp ne yawmal qiyaama lu sorle mais lu jege la fa yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla yàkkamtiwul dara lenn lu nekk dafa ko programmé borom bi subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azama sultaanu moo tax ku ko xamul màggaayu yàlla rek wax dëgg yàlla mooy ki nga xam day bokkaale yàlla maam jël yàlla teg ko benn mbir boo xamante ni bu doyadi la bay wax yu doyadi yooyu dafa nekk lu doy war
borom bi màggaayam faaw ñu xam ko jàng ko feesal ko ci xolu jullit yi bañ xam kan mooy borom bi ñu daal koy lan yar koy màggal yàlla subhanahu wa taala xoolal Moussa alayhi salaam keroog bi mu ne dafa bëgg gis yàlla yàlla ni ko lan taraani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Moussa sa'iqa la ilaha illa allah la ilaha illa allah allahu akbar Moussa keroog bi mu demee yàlla ni ko mënoo ma gis parce que yàlla ci nature bi bindu doomu aadama yàlla maam attanu ko mënu koo tenir leeru borom bi subhanahu wa taala yàlla ni ko lan taraani walakin undur ila aljabal waaye nag xoolal montagne bi fa in istaqarra makanahu boo gisee montagne bi stabilisé am stabilité rek fa sawfa taraani yàlla bi mu feeñoo montagne bi comme ni ko Ibn Abbas di waxee ma qadru unmula maam lu toll di catug baaraam la feeñu montagne bi rek montagne bi dafa explosé laa ilaha illa mënta attanul leeru borom bi subhanahu wa taala falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Moussa sa'iqa Moussa dafa xëm montagne boobu ñi dem Tooru Sina muy ci frontière Égypte ak Israël dinañ gis montagne bu yaatu la boo xamante ne yaa ngi koy yéeg sax dañ koy yéeg ay 2 heures de temps 3 heures de temps ñi nga xamante ne mënuñu si amuñu kàttan dañuy jël ay giléem bu ñuy yéeg bu ñu demee egg foo xamante ne giléem yi mënuñoo dem ñu daal di yéeg ngir egg ci montagne bu yaatul nag ñu bëgg a jàpp ne montagne la bu taxaw ni non dafa tasaaroo montagne bu yaatoo yaatu la kon borom bi subhanahu wa taala ña xamul màggaayam rek wallahi alladi la ilaha ñoo koy bokkaale mais ku xam màggaayam moo tax yonent yi ak malaaka yi xam màggaayam moom duñ ko moy waaw dañ daan ragal sax li nga xamante ne mooy tabbi ci bokkaale yàlla moo tax yàlla ni leen képp ku ma bokkaale ñoom yonent yi bi yàlla di lim dafa ne ku leen buñ bokkaale seen jëf day yàqu ni yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin boo bokkaale woon yàlla sa jëf day màbb bu yàlla yewoon foofu rek ñu xam ne bu jëfam màbbee day perte mais daf ko confirmer ni ko wala takunanna min alxaasirin te da ngay bokk ci ñi nga xamante ni ñooy perte kon yonent yi yabuñu yàlla malaaka yi tamit ni ko noonu duñ ko fonto parce que dañ koo xam waaye ñi xamul nag yàlla subhanahu wa taala ñoo ñëw di wax yoo xamante wax yu suufe la kon lañ bëgg wax mooy borom subhanahu wa taala màggaayam dafa yéeme waaw moo tax Moussa alayhi salaam keroog ba borom bi feeñoo lu toll ni maam cetu baaraam la feeñu rek li nga xamante ni mooy montagne nan explosé Moussa xam falamma afaaqa lu mu wax Moussa bi ne ba ximmiliku dafa ne ko subhaana qaala subhaana inni tubtu ilayk man yàlla maa ngi tuub jéggal kon yonent yi dañoo xamoon yàlla moo tax ñu respecté ko jox ko àqam kon jotaat na wax dëgg yàlla ñu jàngal li nga xamante ni moom mooy xeet bi jàngal leen tawxiid jàngal leen li nga xamante mooy sunna waaye ñu xamal leen tamit safaan wi te mooy bidaa ak shirk bu ko defee ñu mën koo moytandiku ndax yu mel nii li muy jur ci réew mooy réew mi du am naataange te ñun dañoo bëgg suñu réew am naataange te loolu ñu ngi koy amee nag ci kennal borom bi subhanahu wa taala maytu li nga xamante ne mooy bokkaale moo tax yàlla mu ne woon alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te njaxasuñ ci bokkaale ñoom ñooy ñi nga xam ñooy am sécurité ak njub fii ci àdduna ak fële ci àlaxira comme ni ñu ñëwee Sahih Bukhari Muslim ci xadis Ibnu Mas'ud yàlla subhanahu wa taala dig nit ñi ni moo leen garantil dund bu teey bu naataange bu am stabilité ak sécurité bu fekkee ni jaamu nañ ko bokkaale bu ko dara ci sourate Nuur wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati ba ba jeex muy jeexal mi wax ne ya'budunani la yushrikuna bi shay'an kon lii mooy li nga xamante ne jàppandi woon na ci mbir mu ni mel li ko waral nag wax dëgg yàlla muy réer ak ñàkk xam borom bi subhanahu wa taala ba koy comparé rek li nga xamante ni mooy ay mbindeef kon yàlla nañu yàlla musal ci réer. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.